waaw su fekkee wàllu technologie moom moo egg si jamono joo xam ni lu mu romb ramassé waale ko waaye problème am mooy xamewul lu baax ak lu bon moom daa ëmb lu baax ëmb lu bon ëmb luy defar ëmb luy yàq am ay positif ak ay négatif baat boobu ñu wax kon mooy waral ne jullit mi ngi ko tuddee ni sharrun laa budda minhu musiba la waaye mënul ñàkk dañuy seen fu koy saytoo ndax képp koo xam ne ama ci xam-xam di nga mujj di sa diine doo ko yëg dañ ko war a jàng seppi la ca baax jëfandikoo ko seppi la ca bon sànni ndax li tax mu dangereux loolu ñu tuddee technologie dafa noppal doomu aadama yi ci seen dundin dañuy fekk ay tonni yoo xam ne dañ ko daan chargé ci ay camion ubbi ay bibliothèque yu dul jeex def essence bu dul jeex di ko transporter ngir nit ñi mën a gëstu loolu pour mën a am xam-xam loolu moo daan am nit ñi di basé wu ci téere technologie bi mu ñëwee nii loolu wàcce na leen nañ jël benn caabi ju ndaw boo xam ni sa catu baaraam boo koy ëpp ñu jël téere yu bëri yooyu nga xam ne ay tonni ton la ci ay téere ñu def ko format PDF dugal ko ci benn kele boo xam ne sa catu baaraam boo ko ëpp nga dugal sa poche de moom yóbbu sa appareil bu ndaw boo xam ne téere boo soxla soo ko dugalee ci biir xëcc ko fekk ko kooku ku ni kon damay contre technologie man jullit laa du ma ko ubbi du ma ko xool du ma ko gëstu yow kon xamoo lu xew dañ naan fekk ay kaamil alquran loo cee fay lu bëree ñu wëlbati ko def ko ci benn kele bu ndaw mbooleem jànkat ci àddina bi ñu dugal ko ci benn kele boobu dugal ba sa biir poos kooku bu jàngam da ko commencé ci Falaq ba Naas Baqara ba Naas nga fekk ko ci kon indil nañu ay positif yoo xam ne islam avancé na ci moo xam ci wàllu ñuy liggéey ci wàllu terrain bi ci wàllu tabax moo xam ci wàllu mbay la amul looy liggéey te du li ñu tuddee wàllu technologie noppal na ci wàllu administration ci anam bu ne moo tax kon islam daf koy accepté dafay accepté li ca baax ndax wàcceel na ko ay coono waaye bokk na ci ay musiba dafa gaaw a gàccaat doomu aadama kilifa bu ñëpp fonk bu siiw topp bakkan lu tuuti def benn faux pas bu ndaw ñu capté ko dugal ko ci réseaux sociaux yi maanaam ci benn minute ñu tas ko ci àddina bi ba àddina bi de ku nekk xam ni dëkk bi ñu tuddee nangam ci place nangam am na fi kii bu nga wax nangam bii gàcce la fa def tey ay millions doomu aadama xam loolu ci musiba ya benn liñ koy xeeb benn photo benn vidéo bu ndaw bu ñu rey benn citoyen ci benn réew ñu def ci réseaux sociaux yi ñu daal di koy xool ñooña mer mun naa indi guerre boo xam ni ñaari réew yi ñu ko seq ba ñu fa farloo ca ba mu indi guerre mondiale kon su fekkee nga xam ni doom bu mel noonu judd na ci àddina ñu di ko technologie mu yor ñaari laafam yi bii laaf nga xam ne mënoo koo ñàkk jëfandikoo ak noo mën a doon ak koo mën a doon ak foo mën a nekk si na da ngay tàgg bii laaf def ay musiba yoo xam ne soo tarxisee lu mu tuuti yàqule àddina ak laaxira kooku il faut ñu xëcc ko jéem a seet nan lañ koy dund nañu ak nan la ñuy préparé suñuy doom ëllëg ba ñu war ko mën a dund ba mu ci Allahu akbar Allah
Khamsadine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsadine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsadine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.